jerejeuf bañ ba yi kaddu yi jotna sey bi neena ñor guko li bay mbay doon wax rek motax ba yëkëti wat sama kaddu sey bi neena nonu doli bolo nonu doli bolo bi nonu doli bolo bi bolo suñu bop bokku nday ak bay ndax moy daay lo neele way juuram mu tedd ba sey cheikh abdou bakki gisoon motax mo andi daay ga xol ni dafa xol yoon yépp di gëna gawale ak gëre nit ñi ci yalla day lay gën ci gamu tegg ci sama wax ci mo da bi day jëm wat ko sëñ bi ko ñu boolo way boole bëgg muy dimbalante te yéne te jam nit ñi buñu bokké fu jëblu seen xol bu ñu laal sama kiñu bu sëñ bi la muy neppalante suñu ay di jappalante di dimbalante te xamni kenn ku nek su mboro ko def sëñ bi neena njabul gi leen fi yalla jox ngeen leen tek ci salatul mustaqim wajjal leen ñu leen wajjal bi ngeen ñew ba man fay taxaw ni ndax bis dana ñew dootu lu fi nekk te buñu leen wajjal bañu mëna attan bi ñu yoroof bu woba dana metti lepp soxna ñuy jappal leen yërem leen te dimbali leen soxna itam sëñ bi neena gën ko gor gor seen diine seen borom kër yi ngeen jappal ñu fonk leen te baña top civilisation occidentale ndax bokk ñu ñum ay bis bokk ñu ay bëlé gor gor lu top ci seen ginaaw di leen dëggel té sax seen barki ta xamna mo leen di jëri fi té jaar ñal seen bi neena lu gëna gor gor lu kon di sant bokkam yu baax yi nga xamna jëgë nañu fi légui muy fi lé nak bolo muy bokk yi nga xamna ñu bokk l'islam waxon na ko sax bokk mam ma moy dal muy suñu bokk tijaan yi nga xamne def na délégation bu am solo ñew fi neena lolé du am solo la ndax gëp né ni jëf jot na te seen cheikh abdou bakki wëjëru ñu jëf na lu bëgg kon né mom doon boole gi dafa ñëm ci ay waxtu di ko jëf bokku dé bokku bay ñu di sant ñew na cheikh cheikh alhaji malik seen cheikh taw bi di ak boole bokk bay jëf di sant seen moussa bassir lo ak waxtaan kat yi dal ko xati ñu ñëp ñëp seen bangri di sax di gëm di ñaan ñu téyé ko ay ak ak am ci ñu ngi gën ndé aji seen mangi yalla ko seen ba fat siaré bay gën on ñu dañu jël par ben ko yalla lu ci gatt lu ci adu ko ci man la kon fu way toll na taxa talal lu xam di ñaanit siaré ku fa barket bo gisé mercé ko ci jàng bu bëggé wër mais ki yaakaar na rek goor bi jël na amin balis amin yalla bi amin amin yalla bi amin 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 yalla bi amin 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 dam sa ci bagali ni sa federation yep amin yalla amin légui dañuy woy ci siaré bu mëna ñu ñu siaré bu ko défé dañuy woy programme bi sama bokki talibé yi wa radio skadi gis na serigne mor ñak légui ak cheikh abdou ahad sama rek ak serigne khadim fall mom cheikh abdou ahad yaaka na tay mom bis bu loona borom dé ñu la ñak cheikh mustapha al karim kon serigne mor yango ga yango bu ci jogé inshallah kurel yaangi fi da na lu gudda gën du digi ba fajal xam inshallah taala